بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي افتتح هذا الوجود بالنور المحمدي الساري في كل قضية، وجعل ببيور ذاته اختتامه وانتهاه، وخص أهله الفاخر ونسله الطاهر بالأسرار الإلهية، فكانوا حصنا حصينا لأهل الأرض وللدين حماه. بسم الله أبتدئ الإملاء باسم ذات العلية، وأستهديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه، وأنشر من قصة مولد النبي برودا حسانا عبقرية، ناظما من النسب الشريف عقدا تتحلى المسامع بحلاه، واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعفو شظي من صلاة وتسليم، والصلاة والسلام على خير البرية وعلى آله وأصحابه وأتباعه وموالاه، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلب أرشدا. bokk université du Ramadan seen mbokku julli seen mbokkum taalibe Mouhamadou Bachir Cissé mooy jojal nuyoo bii nga xam ne nuyoo bu tëdd la day walif bépp nuyoo te benn nuyoo mënu la day walif ko. da nuyoo bi nga xam ne dafa làmboo yetti yëf comme ni koy faral di wax: tahiya mustamila ala salaas, assalaamu wa rahma wa baraka. doon nuyoo bi nga xam ne it dafa bàyyi ko ca yàlla ñu barkeel ko mu nekk nuyoo bu tey. taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, di koy bokk jullit yëpp. alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di leen ziyaara. mu mel ni dellu siwaat nañ ci biir université bi ci édition bopp 5e bi. ñu nekk tey jii ci yawmul isnayn ñu leen di altine, nekk ñaar fukkeelu fan ak juróom benn ci shahr Ramadan al Karim 1444 atum jullit bi, nekk it le 17 avril 2023. mu mel ni ñi ngi doon am luñ doon jàngat ci ghazwat Badrul Kubra, jàngatoon pas-pasu Seydina Ousmane, indaale lenn ci sababu yàlla jox ñu laylatul qadar. kon incha allah dinañ ñëwaat ci jàngat rek loo xam ne dana mën a doon luy soññi jullit bi incha allahu tabaraka wa taala. waaye di nuyu sëriñ Cheikhouna di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk. waaye di ñaanit yàlla yaatal jàmm jooju ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy membre université bi yëpp. di ci jiital sunu kilifa gu baax googu di sëriñ Qaadi Jaxate, di ñaan yàlla dëgëral ko bu baax a baax te taxawu ko te sàmm ko. waaye ni ki noonu sëriñ Mouhamadul Moustapha Ndiaye, sëriñ Mouhamadul Fadal, sëriñ Mahmoud Diané, sëriñ Mbacke Ibrahima ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir yëpp. dañuy bañ a dugg ci lim gi muy gudd mbaa ñuy juum, waaye am nañu yéene yi jaar kenn ku ne ci mbooloo mi ci turam, waaye dañu rek ne tawa bi xëy na moo ko dul maye. incha allahu tabaraka wa taala. Seydina Ousmane moom nga xam ne waxoon nañ ci moom luñ mën a jàngatee pas-pas, moom nag yàlla dafa dogal ba ñuy séddale màngit ma te mooy la jullit ña jële woon ca yéefar ña wala yéefar ya di ko wax am màngit, sédd nañu ko ci ak cëram donte téewul Badar ci fens, mooy téewul Badar ca jëmmam, waaye mel na ne ruuxam ak xelam ak xolam léppam teewe na ko, ndax pas-pasam ak dëggoom ak njàmbarteem ak doon gi mu doon koo xam ne bu fekkoon am na la koy gënal fu mu gëstoo wala fu sallallahu alayhi wa sallam gëstoo gis ko ci wetam. kon bi ñuy séddale màngit ma dañ koo séddul cëram. fa tabarakallahu loolu li muy tekkale rek du lenn lu may yitte ak pas-pas bopp suñ borom feeñaloon na ko ci moom. pas-pas boobu nag ci la yore woon ñi taxoon ñu di ko wax Zun Nurayni
mooy boroom yaari leer yi. pas-pas boobu rek la sallallahu alayhi wa sallam doon gis ci moom ba tax mu dencal ko doomam koo ko wàcc liggéey mu joxaat ko keneen, waaye du woon rek sax xëy na am boo xam ne mi ngi woon ci moom macha allahu tabarakallahu, comme ni nga xamee ne bariwaane doomu kilifa yi di ko jox nit ku am alal te xëy na alal ja rek kay tax, waaye ñu jànge ca ne du lenn lu tax mu jox ko kim ko jox kooko dem mu joxaat ko keneen lu may pas-pas ba rek. ndax nit xëy na ëpp na Sidna Usmaan alal foofu te dencul doodu sallallahu alayhi wa sallam ngir lan dojul nawale bi yonente bi ci loolu ndax du ab jullit sant ma naat mbokkum deret. te insha allahu rabbi ñuy jàngat ay jàngat ci dunduk sallallahu alayhi wa sallam, am ci lool xaswa bi la am ci loo xam ne nag day jëm ci jëmm ci ñi nga xam ne teewoo nañ xaswa boobu bule muy kan sidna Abu Bakar Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu mi nga xam ne li tax ñu di ko wax Abu Bakar mooy doomam ji nga xam ne mi ngi koy jox sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon ab jànq, ndax sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi nga xam ne dencoon na leen kenn la ci denc ci fekk ne kooku jànq la dikkee ci këram ak njànq. ñeneen ñi dafa am fuñ jaaroon lu jiitu ñuy ñëw ci moom. lay leer nag lay leer mooy du kenn ca ñoom kopp daf doon dox tànku caaxaan ba mujj mu ñëw fa moom ñàkkug ndawam déedéet, dadi dañoo jaaroon ci buum yàlla jële leen fa denciloo sallallahu alayhi wa sallam jëmm yooyee. benn muy boroom kër bu wàcc liggéey wala boog muy sëy bu yàlla yamale ci dikk mu yam fa ci sababu séparation. kii nag moom day ndaw loo xam ne ci siira ñii dañuy wax ne biñ ko koy jox ñeenti at la am, ñii ne juróom benni at la am na xëy na ñu wax lu ëpp loolu. la ñuy wax nag ak ànd jaxasoo ngir jaamu yàlla ji nga xam ne ca la doom di sababoo mën a am laata loolay am nag moom sallallahu alayhi wa sallam dund naag soxna si ba tollu ak moom ci jamono joo xam ne tabarakallahu nit di jigéen dana war a mën a dékku lu demee noonu digg nag borom këram ba lu ca juddoo wala boog la cay sababoo di doon doom mu mën koo àttan insha allahu rabbi ca ëmb ba ak indi ba. kon ñi taxaw di wax naan ay teel a sëy ñoom xëy na dañoo defee dëgg ñi teel laa maanaam ñu teel laa maye laa bëgg a wax teel a maye nit wàññiwul dara. bu fekkee doon na ko nar a am jom ak ndimbalul yàlla dana ko teel a sawi ci lan mu teel a mucc ci li ñuy wax mu mbaraan ak farante goo xam ne atta boog boo muy tuulee ak ndawam sax mën na ko caa ñàkk nag ngi jégalu. donte foofu ab sëy amagu fa maanaam ñaari way dencante yi defagul li ñuy wax rapport aljimaa wala alwat wala nikaax rek moo fa am te mooy góor gi fasal nañ ko jigéen gi. loola it nag dana dimbali ku jigéen bu doon ci suñ niti jamono niñ ko sañ wax, dana dimbali ku góor bu dee suñ niti jamono niñ ko sañ wax. waaye ci sallallahu alayhi wa sallam moom ak soxna Aïcha moom loola moom du lu tey jige sax ba tey am. yàlla leen tànn setal leen ñu set wecc. waaye li ma bëgg a wax rek mooy teel gaa maye wàññiwul dara, jigéen teel koo maye wàññiwul dara. la ñuy wax kay mooy nag la ñuy wax nag jaxasoo. waaw kay jaxasoo mooy góor gi di yegg ca moom loolu xëy na moom moo laaj jamono joo xam ne ca lay yegg moom ko góor ki ak ndaw si mu door koo mën a seq moom, ndax ci xelum ndaw si am na mat
buy tax mu mën a dékku loolu ci fisigam am na dëgër ga waaye tam ci ak ñorom it dana mën a xam ki ëmb ndaka lay doxale ni muy comporté woo bu umbee ndaka lay comporté woo ak diggam ak lim imbi mooy doom ji nu mu koy taxawoo nu mu koy tale nu mu koy toppatoo ba nga xamee ne tabaarakallaahu xëy na doom ja fer na mata dem daara wala bokk kon mariage précoce loolu du lu ay ci l'islam laa wax bu fekkee nag diggante nag kiñ may ak kañ ko may ñu ànd moom def rapport loolu moom dafay am temps bu muy xaar bu fekkee dafa ndawe lool ci at wala xel mi yëgagul fenn fi moom da nga koy bàyyi nag ba ca kanam waaye lañ ci daan jublu nag muy politique l'islam buñ la teelee jox ndaw soo xam ne xam nga ne kii xamagul lenn luy dugg ci xelam ak xolam di ko yàq ak di ko xëcc ci jëme ci leneen su boobaa yow ginnaaw borom jikko ju baax nga ginnaaw borom xam-xam nga ginnaaw nit ku tegu ci yoon nga surtout nga di ab jàngalekat comme sallallahu alayhi wa sallam kooku bu dikkee ci seen loxo ci yooyu jamono mën ngaa def ci moom jikko yoo xam ne jikko yu baax lay doon jikko yu sell lay doon yoo xam ne day màggaale ko comme jàngalekat boo xam ne dañ ko jox gone ba muy dañ ko jox gone bam doonee ku xamagul dara ci juróom-ñaari at daanaka wala juróom-ñaari du manqué mu nekk ak moom def ci moom mbooleem jikko yu baax yépp ak xam-xam waajal ko ba nga xam ne su màggee day doon nit koo xam nit ku ma sëkk la nit ku sotti la su ko defee bu dee jigéen la moom mi ko jàngaloon ginnaaw lislaam terewul mu mën koo jël bu ko jëlaatee moo ciy gën a yey ndax mooy gën a xam la ca moom moo koy gën a mën a sàmm ndaw si tamit dana xam jikkoy kii ak gëddaan duy tax bokk ab sëy mu mën ci am ndam kon xëy na kay li ñu war a wax mooy yan jamono la góor gi di ànd ak jigéen gi waaye tel koo joxe gi moom am na lool moom ngir ñu mu mën koo waajal ci ndawam ba bu màggee màggaale jikko yu baax yooyu moo tax mu màggaale xam-xam bi ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne seen genn wàllu diine la ngeen ko jël ci ndaw su xonq sii waaw moo tax nag ñuy dàkkantele baayam Abu Bakar mooy baayu jànq bi waaye moom aw turam dëgg-dëgg moom Seydina Abubakar moo nekkoon Abdullah ibnu Abi Quhaafa moo nekkoon aw turam dëgg daan nañ ko woowee sax nag Abdul Kaaba ay jamono waaye boobu moom rëli yëgul woon ci lislaam ñu bokkoon ci giiru Quraysh ñu juddoo Makkatal Mukarrama wax nañ ne ci ñaari at ak limub ay weer ci kene àddina sallallahu alayhi wa sallam kon li ko yonent bi matee ci zahir bariwul li ki it ñu xamee ni li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitoo barzaq yi ci zahir bariwul moom li ñu mën a jàng ci moom bari na lool bokk na ca yooyu ana lan mooy li ko may maqaama siddiqiya maqaama moomu bu ku jug rek am ko ci jigéen ñi nga xam ne ñoo mos a am siddiqiyatul uzma jigéen ñooñu dañ leen doon lim daan nañ ci lim ku mel ni soxna Maryama alayha salaam ñoom nag suñ ko teg mooy wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min al-qaanitiin waaye xëy na am na ñeneen ñu ngi ci doon dolli waaye bu dee ci góor ku mos a dem ba yegg ci maqaama boo xam ne même bu fekkoon ne da ngaa juumoon sax da nga am loo doon bëgg a wax far suñ borom dogal li ñuy wax sabuqul lisaan daal lay gën a fi salaam leen jiitu la ba nga wax lu wuuteeg la nga amoon yéenay wax ko sax su boobaa suñ borom dafay soppi la nga wax bente njuumte la war mu nekk dëgg dañuy wax ni ñaari maqaamaa ngi nii muy maqaamam siddiq ak maqaamam kaddaab nit ki bu fekkee dem ba yegg ci maqaamam kasbu
maanaam dem ba nga xam ne bii dafa mën a ngeen jégal ma fen lool mën a nar lool mën a tabarakallahu tàngal lool ba nga xam ne moom daal yegg na ci foo xam ne jéggi na dayo nga xam ne dafa dem ba waxuma ne ñooñ suuf waaye ñooñ kaw sax dañoo mujj di yéemu ci moom ne ko suñu tubaab di waxe ci xadis ba dénk naa leen ngeen mooy tandiku wax lu dul dëgg ndax day xëcc nit jëme ko ci kàccoor te kàccoor day xëcc nit jëme ko ci sawar wala asubillah mu ne nit du dañ di wax lu dul dëgg di ko wax ba mujj yàgg nag moom nit kooku ci boppam suñu borom def ko mu nekk sanaakoon mooy koo xam ne bii moom daa mënatu ta wax dëgg moom lu mu waxati rek ay fan lay doon ngeen jégal ma wala ak ay nar lay doon bu yàggee nag daf koy bindal fa yàlla bu eggee foofu nag dañ koy afficher ab signature fa yàlla ñu ne diw kazzab la mooy fenkat la comme Musaylama al kazzab fa mu yeggoon ba tax ñu di ko dàkkantele al kazzab nga xam ne bii al kazzab siyaaxa boobu ñu ko tëggee siyaaxa la boo xam ne day wane ne kii moom jamais muy wax dëgg fen rek ci lay dund te ci lay faatu loolu nag ku ca xasa yegg nag wax dëgg yàlla nag dund dafay gën ci yow nag kii dee boog day gën ci wax fan di dund ndax sa dund kat tooke rek la ci yow tooke la ci ñi ngay nekkal xa nga yàq rek mu ne woon dénk naa leen ngeen doon ñoo xam ne da ngeen di dëggu ci seen i wax dëggu ci seen lépp ndax ak dëgg kat ki ci nekk dëgg nga daf koy xëcc jëme ko ci ak mbaax day xëcc ci kin ne ci moom jëme ko aljanna yàlla nañu ko suñ borom tawfee xele mu ñu nag nit ki kat du dañ di dëggal ak dëggu di yittewug dëgg ak dëggu di ca dox di ca góorgóorlu ba mujj yàgg loola doon loo xam ne kat daf koy jural ñu bindal ko fa yàlla mu nekk siddiq mu nekk ca yàlla ab siddiq mooy ku dëggal ku dëggal su ko defee loolu ku mel noonu nag bu yeggee foofu mooy koo xamante ne bii dafay am li ñuy wax crédibilité bu waxee rek képp koo xam ne xam nga ko da nga xam ne du waxantu li mu wax dëgg la xam nga nit ñi buñ la xasee xam ci dëggu ak dëggal rek yow daanaka say waat ak joxe ay dalaayil yu bari tegtal yu bari daanaka dootu ko jar ginnaaw dëggu nga te wóor nga te dëggal nga lépp li ngay def ak wax yàlla rek nga cay seet ak lu mën a xew ku mel noonu ay giñam sax mën naa ñëw ay argument yu bari it mën na koy bañ a jar ndax daa wóor ba noppi ngir yàlla waaye nag boo amul nag nga xam ne tabaarakallaahu foo waxee rek ba dee ñaar fukk nga waxal ñaar fukk yëpp fukk ak juróom-ñeent yëpp moom na ngay laam-laamee ba xam li wax wér naam yëpp ndax kenn xamulu ci góor mbaa gu wér ku mel noonu moom musiba dal na ko bu dee ku mel nii nga xam ne lu mu laa wax nag mooy ko mel Seydina Abubakar mi nga xam ne dëggoon googu dafa yeggoon wax nañu ne benn bis am soxna si ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day dama doon laaj diw ñu ngi ne dama doon laaj sama baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa baay faatu na wala boog sa borom kër muy sa kilifa daal sa kilifa jooleet daal faatu na muy baay muy borom kër mu dem ci Seydina Abubakar ne ko man di diw laay laaj benn muy baayam mbaa muy borom këram ne ko kooku day maga ca kër ga wax nañ ne soxna si këram ba mu demee ca kër ga daf faa fekk ki mu doon laaj te yonent bi ne ko woon faatu na bu yonent bi daf ko wax ne ko kooku faatu na mu jugee fa dem ci Abubakar ne ko kooku maga ca kër ga mu dem ca kër ga nag fekk fa kooka mu doon laaj muy baayam mbaa muy borom këram mu ñëw di ko wax yéen saa salaam ne ko ñun demee ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko ki nga waxoon day ne daa faatu ba ma yeggee fekk naa ko ma toog di dund du ko yént bi laaj jéem ne ko waaw damaa jaar ci Abubakar ma laaj ko mu ne ma ngi ci kër ga ba ma demee laa ko fekk yonent bi ne ko bi ma la koy wax day sallallahu alayhi wa sallam kooku booba dafa faatu woon waaye Abubakar nag maqaam mi nga xam ne tollu na fa te may maqaamum lépp lu wax muy dëgg yàlla far ko ca loola tax na bim la waxee ne ma nga ca kër ga rek
la yàlla delloowaat jëmu ja ruuxam dogal nekkam googa ca kër ga da nga mën ko fa fekk kon kooku mooy Ababacar dafa dëggaloon ba nga xam ne même bu juumoon sax dëgg lay doon foofu nag la leen nag ci nit yi yàlla yi di sukkandiku muy sufiyanke yi di wax ne njuumteel ku ragal yàlla moo ëpp doole dëggu ku ragalul yàlla maanaam am na ñoo xam ne ragaluñ yàlla seen yoon sax ci ragal yàlla waaye parfois ñu wax loo xam ne boo ko xoolee da nga gis dëgg lay doon te léegi gis ko xam ne bii doon ci rajo bi mbaaj télé bi di wax loo xam ne bii nangam dana am yoo xam ne bii maanaam moom mi koy wax du baatin boo ko laajee rek dafay wax ne yàllaa ma ko may damaa yor baatin waaye day wax rek ci caaxaan yi neen lay nekk atta ak sell jigéewu ko fenn nii muy jiima mus dara ci baatin daa leer ak yàlla waaye dadi suñu borom ñun dogalee lan na ci ay gaayam mu leen di yërloo ñuy yër ci yëruwaayam noonu la amee ñenn ñoo xam ne moom saytaan yi daf leen di révélé di leen wax ñoom it ñuy wax ki xàmmewul nag day jàpp ne ñun ñëpp benn rek lañu ay nit yàlla ñu fekk ne bokkuñu wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun ci la yàlla séparé nag wane ne kii nekk ci nuuraani yi ak ki nekk ci zulmaani yi duñ yem mukk nag aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarij minha kon ke la neen rek moo koy xëcc kazalika zuyyina lil kaafiriin maa kaanu ya'maluun loolu mooy li am kon ñooña bu ñu waxee ñu mel noona bu ñu waxee la ñu wax mën nga koo xool mu nekk dëgg waaye fekk ne kat seen dëgg googu mën na leen sax jural bàkkaar ndax dañ koy wax teguñ ko fenn fu may ñime yàlla rek ak bokkaale yàlla rek fa lañ ko teg waaye teguñ ko fenn foo xam ne day wane ne lii yàlla lañ ko xamal ci bu wóor a wóor ñu di ko wax ànd ak wóolu yàlla gëm ko ak ragal ko déedéet ak kennal ko déedéet ñu ne ku mel noonu nag kon bu waxee ki nga xam ne moom ba muy wax dafa nattale bu baax a baax am yéene wax dëgg te yàlla rek tax jël léppam wakkil ko suñu borom dogal na sabbu xol lisaan dañ koy jàpp maanaam ak njuumte mu juum ca waxam wax lu wuute ak lam bëggoon a wax te façon ko wax te naroon koo wax te dëgër loo woon te yàlla dañ ne kooka njuumteem loolu dañ koy àtte te yéene jëm yéene woon ba wax bay wax te mooy wax la am yàlla nattu ko nag mu wax lu waroog loola te jubluwu ko ci woon ñu ne kon njuumteem la sax moo gën Ababacar nag daf cee yeggoon foo xam ne moom bu juumee non seulement dafay gën waaye sax suñ borom daf koy soppil sax lam juumoon mu nekk lam bëggoon a wax moo tax Musaylama al-Kaddaab dañuy wax ne yeggoon na ci mën a kàcc wala ci mën a fen maa ngi jégalu lu ci fekkee ñaari benn ci ñoom ay na waaye dafa naa benn ayu ci mën naa dëgër nag wala ci mën a wax lu amul foo xam ne maqaama mu kawe la woon wax nañ ne sax day mbaam ci boppam bu mosaan di ñëw bu ne mbaam jee ngi ñëw yàlla day sotti mbaam ma gileem mbaa mu sotti koo fas yàlla moo namul moom làmmeñam mu cay wax luy dëppoo fu dëgg dara waralu ko noonu mooy wan dëgg wala bokk wan gannaaw dëggug yàlla gi laa bëgg a wax topp ak neen borom bi mooy ab dëgg soo ko wanee ginnaaw loo topp ak neen la dalikum allahu rabbukum alxaq fa dalikum allahu rabbukum alxaq kon dëgg gi nag ginnaaw mooy yàlla boo fa bàyyee yàlla ana ci lan ngay jàpp ak neen rek fa maada baada alxaqi illa dalal fa maada baada alxaqi illa dalal moom rek la biri dëgg Ababacar moomu kon foofu la yeggoon te mooy doy na maqaama rek ci moom du sax nga ne ab saxaaba la wala moo njëkk mu wuutu sallallahu alayhi wasallam wala mooy deuxième personnalité ci l'islam waaye rek nga ne mooy koo xam ne lu mus a wax dëgg la ndax ak dëgg rek la mus di dëggal mus ta dëggaluk neen ak dëgg rek la mus di dëggal mus ta dëggaluk neen moo tax ci rañaan ma bi ñuy wax naan lii la mbaa laa la bii Ababacar dikkee bi ñu ko waxee moom dañu lu mu wax dëgg la ñooy dégg ngeen doxam bi de moom de moom bu ne weex na mu ne tal bu ne ñuul na mu ne kukk bu ne xonk mu ne coy moom daal foofu rek la ko kan du analyser dara
dafa am ñoo xam ne seen wax jërul analyse jërul tàmbar jërul def ay investigation ndax wóor nañ wér nañu sûr nañ waaye am na ñoo xam ne lu la wax vérifier ko sinon rek fa tusbihu ala ma faaltum naadimin ndax lan ay faasiq lañ ay fusaq waaw moom dara ci wér nawul si bokk na ci nit koo xam ne nam na réussir am mission wala yàlla nam réussir am mission yàlla boole ko compagnon boo xam ne dafay sincère dafay dëggal wala bokk ay àndandoo yoo xam ne ñu dëggal la ñuy doon Ababacar mii rek sallallahu alayhi wa sallam fekkoon moom rek la am ci compagnon doy na sëkk rek mu réussir mission insha allah ci ndimbalul yàlla rawat na ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne woon ci wetam ñëpp coiffé ko comme Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu moom it des na am luñ jàngat ci moom nga xam ne kon du rek sax sallallahu alayhi wa sallam rek lañ mën a wax jàngat ci moom waaye saxaabatul kiram koo ci jël mën a jukkee ci moom jom mbaa fulla mbaa fayda mbaa dëggu mbaa loo xam ne da nga ko mën a roye ci moom mbaa ak gore waaw kon Ababacar mi ngi ànd ak sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk yàlla di ko yónni xabalal bi'sa zamanan tawila mu nekk diir bu yàgg wala jamono ji yàgg mu nekk na koo xam ne dafa dëggaloon nekkoon koo xam ne it dafa saxoon ci sell aku sellal ci biir ak ci biti doon ki nga xam ne moo njëkk a gëm sallallahu alayhi wa sallam ci góor ñi dëggal googu mu ko dëggaloon nag te sax ci dëggal googu musta dengi ci dara loo xam ne ci lislaam la mbaa sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu moo taxoon na ñu di ko santale ak siddiq waaye arab yi dañ daan am dàkkantal seen waajur rek waaye moom dafa mujjoon yàgg loolu lépp dagg mu toftal ci ak siddiq diirub li dëggal sallallahu alayhi wa sallam lépp ci lépp loo xam ne ji nag xibaar na ko moom yéen sallam moo xam da ko xibaar ci suba mbaa ma xibaar ko ci guddi rawat na la ci gën a ràññee ko da nga xam ne bii xibaar na ko ci guddi al isra wal mi'raj yëmu ca waaye rek moom dafa doonoon koo xam ne daf daan jàppale sallallahu alayhi wa sallam ci daawa bi ngir lislaam yaatu ba jote fu ne bàyyi na ñoo xam ne bii wax na ne dugg nañ ci diine ji Ababacar mooy seen bunt waxad saada rasul ala nasri daawa min bidayatiha wa daxala ala yadayhi fi lislam adadun kabir min kibaari sahaba waaw ñu bari ci kànga bi saxaaba yi jaar nañ ci dugg nañ ci lislaam boog jaare ci moom ku laa bir la woon lim amoon ci lu baax day bëgg ñëpp am moo tax jiim naa koo fay gër kilifa yu makk yu bari ngir dugal leen ñu bari la dugg nañ jaare ci moom wahaajara maahu gàddaay na ànd ak moom loolu juróom ñu di ko wax saani yasnayni fil ghar dëggam googu nag yeggoon na sax ci ma ne son naa ñëw ci xaswatu badar al kubra jàngat ci directement ndax ay jàngat ci neen la waaye dama bëgg nag dugg na ci personnage yi saxaaba yi wala leen ci ñoom surtout al xulafa al arbaa indi lenn ci seeni mbir ngir nit ñi tam xam ne sallallahu alayhi wa sallam yorul woon ak mbaax rek yemale ko ci moom waaye defoon na ko ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ko waroon ñi ca gën a siiw nag mooy ñi may wax naa ci Ousmane la tax ma jiital ko daa tombé woon ak fii xare ba daanoo moom daanaka fa la soxnaam sa wàcce woon liggéey te teewul woon ñu tàmbale woon ci pas-pas mooy ci pas-pas bu rëy ak yéene bu sell te ñu ñëw ci dëggu ak dëggal loolu yàlla di wax naan keroog bi nga xamee ne ñoom ñaar ànd nañu dem ca xuntuma buñ duggee ca xuntuma wala ca xuntuma laataa ñuy dugg Seydina Ababacar daane na yonent bi xaar moom mu dugg ci biir bu duggee ci biir saytu ko ba nga xamee ne lenn loo xam ne luy lore la dafa judd maanaam du fa nekk mbaa du mu fay juddoo di ko lor mbaa mu dina yéen sa sanam bi mu duggee taxawu ak toppatoo foofu yëpp ba noppi yéen bi door a dugg bi mu duggee nag fekk Ababacar am na lenn ci ay pax yoo xam ne bii desoon na fa ginnaaw bu setalee ba mu set pax yooyu desoon nag muy dagg yëreem
di taf ci pax yi di dagg lim soloon di taf ci pax yi ba nga xamee ne daal am na pax moo xam ne lam sol moom mënu caa dagg lu ko mën a mëdd lu ko mën a nëbb lu may xanaa boog ay yéreem ci boppam daanaka dootul mënatee sangu yaramam bañ nag ay awaraam feeñ tax mu daal di jël ab tànkam moom Abubakar daal di koy mëdd ca pax ma boobu ndakate pax ma am na jaan joo ca nekkoon joo xam ne jaan ju rëy la du soxor nag ci niñ ko mën a waxe donte nag sax len na cooy net bi li ñuy wax ne jaan ja sax nag ak soxor taxul mu màtt Abubakar waaye dafa am lu ko Abubakar xañ looloo ko metti tax mu sanctionné ko mooy li Abubakar jëlee tànkam mëdd fa jaan ji daf koo matt gu metti sax matt gu metti lool Abubakar di ko muñ ndeysaan ba mujj ronxañ bi ndeysaan ëpp ko doole daal di rogalaan toq ko ci loxo sallallahu alayhi wa sallam boobu yàlla moo ko bëgg a jàngale rek moo tax mu defee noonu sax waaye ne Abubakar moom muñ la lu gën a garaaw mbaa lu gën a rëy foofu matu jaar yàlla nag léegi su bëggee wane mbir day am buntu bu mu ubbi looloo tax yàlla dogal ronxañu Abubakar wu tedd wa di rogalaan di yol ba toq ci loxo sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di jub laaj ko mu ne ko dafa mel ni dafa am lu ma laal bi ñu xoolee mu nekk jaan yonent bi alayhi salaatu wa salaam jël loxoom bu tedd ba teg fa jaan jalaal ca moom ñii ne am na lu mu jàng ñii ne daa teg rek raay rek mu mel ni jaan mustalaal Abubakar waxuma la di ko matt looloo tax Sëñ Tuubaa boo demee ci hamdan li munzili dana waddaa'i wa munzili shifaa wa munzili shifaa'i waddawaa'i te biir xasida ga muy wax muhammadin tabibina alhumami almubri il amradi wal asqaami muhammad mi nga xam ne mooy sunu docteur bi nga xam ne nag alhumam fëri la maanaam kooku bu doon ci lu mu mën a doon boo ko jëlee ñëpp la ko ca mat matu ko ñii bàyyi ñii ñëpp la mat kilifa ñëpp la mat lépp ñëpp la mat docteur ni nag muhammadun tabib al humami al mubri il amrad wal asqam mooy nga xam ne tawat yi luñ bari luñ jatte ak rag-rag yi yaram yi moom yàlla mën na koo faj jaare ko ci moom lu gaaw a gaaw raay rek mu deñ moom day raay rek al mubri il amrad yi day dañal tawat yi ak rag-rag ci lu gaaw teg loxom rek jàng ba sax mu teg loxom raay mu dem sahabatul kiram wax na ne sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj jaan ji ne ko ana lan moo tax nga def lii mu ne ko lenn lu mooy sa jëmm ju tedd ji ma bëggoon a jël sama yaram riis ko ci saw yaram wu tedd bi Abubakar kale ma fii ba mënuma génn mu ne ma metti moo tax ma matt waaye du woon la ne ginnaaw dañuy wax ne Iblis ci boppam lu jiitu muy mel ni mu mel daan na sa jóot fii ci kaw suuf ba wax nañ sax ne foo taxaw jaan matt la fa rek xamal ne Iblis dafa sujjóotul waaye bépp barab bu jaan dul matt rek sujjóot na fa waxuma daa Iblis moo mën a am loolu ana kon Abubakar ana kon foo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa teew koo xam ne bii lépp lu yàlla bind da ko rus kon bu àndee nit kooko di ko dëggal musu koo wan gannaaw musu koo ñàkkee teggin loola di matt mbaa muy fet mbaa muy lor ku jëmm jooja dañuy xam rek ne am na jàngat bu war a feeñ waaye du leneen foofu lañ koy yemale insha allah yàlla yàlla jéggal in aradna illa al-islaha ma stata'na wa ma tawfiquna illa billah alayhi tawakkalna wa ilayhi anabna subhanaka allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu boo mooy tuuree nag bii mooy nekk suñu dernière tabarakallah émission ci biir weeru koor wi ci université bi boo mooy tuuree wala boog alxames bi nga ñëw kat koor gi des na tuuti insha allah su boobaa ñu boole kon Seydina Aliyin indi ci dara ak Seydina Omar insha allah rabbi ci kàttan yàlla jàngal nga bari na lool ba ca xam ne nañ ko doon séddalee bëgg naa cee ñëw waaye nag xëy na insha allah boo tuggee ma xatte ñuy jégal mbokk yëpp wasalaamaaleykum